Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. kon 24000 prophètes 24000 prophètes ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci yonent ñépp nag am na kuy ñëw waajaa ngi ñëw ba ñu toll biir ma nag léegi nekk dëgg mu dikk yàlla ni mu ngi nii wa hada nabiyul ummi yàlla ni yonente yaa ngi nii yàlla ni yonente baa ngi nii waajaa ngi nii yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min anfusikum sant leen yàlla xeetu Muhammad ci yéen laa ko boole li ma ñun ñi bokk ci yéen ci xeetu yàlla Muhammad suñu mbaax du moon ci boole amul kenn ku boole ku tànnal sa bopp ñoo bokk ci xeetu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baaxul yàlla la alhamdulillahi rabbil alamin baaxul yàlla la waaw baaxul yàlla la moom ci boole bu ñu ci boolee ba pare it ñu nekkaat nag beneen xeet wa ndax ñaari xeetaam ci xeetu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ummatu daawa ak ummatul ijaaba ummatu daawa mooy mbooleem bi sa sallam commencé woote ba ni ba kër yoma xiyam bi taxaw ñépp xeetu yonent bi lañ dañuy wax ñu sa sallam woo ñu mu woo pour ñu dugg ci wuy si yàlla damoo tudd ummatu daawa beneen mooy nag ummatul ijaaba mooy nag ñu wuy si te nangu istajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuxyikum ñu wuy si nag ñooy nag ñooy xeetu bi ñu ma wuy si tax nga ëllëg nag azizun alayhi ma anittum mais sa sallam bi muy ñëw mel ni fi àdduna toll tey dañ ko dëppale tey boobu jamono méttitu jamono fu yàqu eggoon fu yàq mënoon a egg jamono eggoon na ca ci suñu digganteeg yàlla bokkaaleeg yàlla weddu yàlla gën ñàkk gën yàlla ay yéefar ay bokkaalekat di jaamuy xërëm di jaamuy bant suñu digganteeg suñu biir rayante tooñante jëlante alal xeebante boddente ñu kenn xamul suñu digganteeg environnement bi dara baaxul yàq tuur deret gor yàq rek waaye nag ñu egg mbokku lépp nag bu eggaatee ci jamono ji ñu toll tey adduna bi ni mu yàqoo tey adduna bi tey ni mu yàqoo xoolal yëpp yàlla gi xoolal yëpp yàlla gi fi mu yegg xoolal yëpp yàlla gi fi mu yegg lu kenn ñu la boo koy nettali sax da ngay tiit dama naan fi ma koy nettalee wóorul sax fi ma koy nettalee sax waaw man bi su ma ko doon nettali far sama ruu rok foofa tey loolu mu jig ci sama làmmiñ sax wóorul wallahi waxuma nag ka ko wax moom te waaye yow lu koy nettalee rek da ngay ñaan yàlla yal naa ko yëgale te ni du wax waaw waaye di ko nettali sax far sa ruu daa fay rote sax wóorul waaw lu toll suñu borom subhanahu wa taala wa ma yantiqu anil hawa ko fa yanti bi la waaye wallahu yaqulu alxaq yàlla dëgg lay wax yàlla amul caaxaan alxuraan amul caaxaan dégul alxuraan di ko dendale taaxuraan yàlla di ko dendale wax lu dul dëgg te dara fekku la ci te moo ne kat suñu luwaa yii Sénégal yii am na loo xam ne boo ko waxoon ñun la da ngaa offensé chef de l'État waaw lu tax ñu protéger chef de l'État ba wut ay article ay loi bu ñuy yàlla sax xaw ma 80 la xaw ma 81 xaw ma bu ñu tuddee ci article 80 boo waxoon léegi ci njiitum réew mi ñu yellul léegi boo fanaan sa kër procureur mooy autosaisir moo jubal boppam ne kii ngay wax loi da koo aar yoon da koo aar kaay fii dëgg ci barab waaye kii nag moom jug ñu teg dëkk ko rajo mu wax
jël kaddu jël jummu yàlla ji yàlla da doon taaxal yàlla alxuraan nangam pare dara fekku ko ci nañ moytu yàlla fayul boppam de laa ilaha illa allah waaw ñu toog kenn réactionné bu doon fay boppam yàlla yem ci kooku man daal la ma ca nekk sax mooy Ahmed Djibi tudd Ahmed Djibi tudd daal la ma ca nekkee rek xam naa ñu sant Cissé moom war nañ ko génne ci moom waaw waxaguma ci woon nag kon daal doy na waar xoolal fi àdduna yegg xool fi àdduna yegg sofaan rek sofaan waaw ndam ñu tasaaroo su ma nekkoon nag am woykat ak fecckat fii de buntu kër ga lépp fees waaw su ma nekkoon woykat fecckat nekk sama bopp bii mën a fecc mën a way neex baat doon góor boo pare takki seen ak lam ak lu kenn xamul fii yow buntu kër ga léegi mu fees del te dañuy paas it bala ngaa dugg fay ñu ngi diw ma def vraiment ma mari ñëpp fàq ana nit ñi kon yàqu-yàqu yooyu yàqu-yàqu ci dëkk bi dafa métti yonent bi man yàlla wax azizun alayhi ak a métti yonent bi li xew nii azizun yàlla mu ne ak a métti yonent bi sama xeet boo doon gën dem tey ba xeet bi fi jaaroon yëpp leen daan def ba yàlla mere leen sama xeet di ko def yàlla mun yonent bi ñu métti na ma yàlla ni loolu métti na yonent bi azizun alayhi ak a métti yonent bi maa antum seen coono yi ngeen di dund coono économie sécurité insécurité dégradation des mœurs jikko yu dellu ginnaaw yi lépp rayante bi sàccante gi lépp ak a naqar yonent bi mu bëgg woon xeetam am benn problème ba ci jaamu waxuma sax nag moom sax lu bon waaye jaamu yàlla gi sax bëggul ñu am ci coono jaamu yàlla gi sax da ci amoon ak ñu ñeewent xoolal ñeewent boobu ba tax sax mu naan o su ma bañulee sama xeet sonn naa leen sant toujours bala ñuy jàpp nañ socc xoolal sax socc gën a xam ne méttiwul woo sax ñu ci yéen aw xeetam su ma ñëwee ñu sonn naa leen digal bala ñooy jàppooti ñu socc ba pare lawla an ashuqqa ala ummati la amartu bi siwaaki inda kulli wuduin ba ci julli mu dem wàcc bi la waaj di ñaanaat yàlla ñuul fukki julli yi bari na dem ñaanaat yàlla wàññil ko mu ñuul fukki juróom mu delluwaat ñaan yàlla wàññil xoolal loolu de ba ci julli gee mu ni su ma bañul woon a sonal samaw xeet julli gee dinaa ko yóbbu ba xaaju guddi ñu doo koo def ngir lan dafa xam lu nekk ci guddi ak a bari lu ci sosoo ak a bari lu ci nit di jëlee guddi boo bëggee bokk ci gaa yi léegi na nga ñemee jug guddi di julli na nga ñemee jug guddi di zikar yàlla mu ne inna naashi'ata layli li sosu guddi li ashaddu wat'an mu ëpp impact li sosu bëccëg yaani inna naashi'ata layli li sosu guddi ci jaamu yàlla zikar mu ashaddu wat'an mu ëpp impact mu ëpp jeexital mu ëpp lu muy feeñee ci boo ko doon def ci bëccëg bu aqwamu qiilan benn waaye sax nga koo xool ni ko wallaay doo nga fi baax nga lool waaye doo nga fi gën a baax boo doon ci guddi baax nga lool ku doon ngay yëngu julli ak jàmm yàlla mu ne ak ngaa baax ci boo ci boole woon nag di ju guddi
tey boo ci boole woon du ju guddi sëñ bi tëdd ba guddi bu dee tàngoor wi ci mesure bi féex na lool ndax mu sedd ci sa wet nga baal ma loxo soxna si njëganaayoo si la njëganaayoo moo ne lépp na ma baal cuuraay ji julli tamit wax na lool nga dégg nga bàyyi ba 3 heures 4 heures nga ni ñoree mbàjj mi jël loxo soxna si ko nii rocci jël mbàjj mi na ko ñoree gaa yi xaram ngay yow nga jug necca ya sar xëy na noom mi nga jug dem jàkk ja ñëwaat toogaat ba 7 heures janti fenk nga door a tëdd kenn nag moom 8 heures 9 heures bu di këleen tëdd ba suba ci 8 heures mu door a yeewu julli ñëpp yem baax na day nax boppam de kon ci fu ñu féete fu keneen di féete azizan ma anittum harisun alaykum li fi xir ci yéen yonent bi xir baatu xir la yàlla jëfandikoo sa salam am na gëm ci ñun dafa egg ci xir dafa egg ci ñun ci xir ahna min walidin moo gën a bëgg ni baay ak doom di bëgg doom ni baay ak yaay bokk ni ñu bëgg doom yonent bi moo ñu gën a bëgg suñuy bàppa suñu yaay moo tax mu am ci ñun droit ñu gën koo bëgg ñu war koo gën a bëgg ni suñu bàppa suñu yaay raufun rahim ku am yërmande ku am ñeewant raufun rahim moo tax nag ñun ñu am obligation bëgg yonent bi nag droit la farata la bu sunna bëgg yonent bi farata la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg bu wér nag defe naa ni saal bi ñu baal ma ñi fi jaaragul ci bëgg bariwul xam nañ la muy bëgg ñi fi jaaragul ci bëgg sama morom defe naa ñi ci jaaragul bariwul kon ku ne xam nga la muy bëgg waaw dangay toog di jeneer ki nga bëgg ngay toog di ko jeneer léeg-léeg nga absenté di ko xalaat ba absenté ba nekkati naa ne hey yow wala waxal nga ne est-ce que gën a fekk ci yonent bi di ko xalaat ba absenté ñu ne hey nga ne man de def naa ko man ba tey ci awandool xaw ma yonent bi sama soxna ak bëgg boo xëyee moom ngay njëkk a waxal boo xëyee sa portable bi daanaka mu seetu nopp su ma xëyee message pour laay njëkk xool est-ce que bàyyi li ma benn message ci guddi gi plus moins x lu ne daa ci dugg xool ubbi lu ne yëkkati wàccee fu ne moom ba dugg ci baaraam yi moom sonn nañ moom awat na boo tukkee boole ci waaw ci laa ilaaha illallaah boo tukkee sama tey gën a garaaw bis bu nekk sa portable bu di ñetti yoon bala ngaa tëdd te moom doo mujjee waxal di ko xalaat mu fecc ci sa xol est-ce que egg nañu un quart mbëggeel googu rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci eggoon rek léegi ñu dem bu ci eggoon rek yonent bi bëggeel gi ñu fa jaar ci suñu soxna wala ci ak ki nga bëgg la nga série bees yi bàyyi na li nga bëgg rek bàcc laa ilaaha illallaah maa la ko wax un quart ba suñ ko remplir suñ kontaan yonent bi kenn duñu attan xëy bi sallallahu alayhi wa sallam ci mis janna ok damay tëj ñëwee yàlla ndax xam naa ni léegi yàlla kii
sallallahu alayhi wa sallam waaye nag comme bëggee bi ay waxi kese la ñu ne kaay leen joxe preuve yéen ñun bëgg yonent bi kaay leen joxe preuve laa budda min shahidi daawa al mahabba te mu woote ak bëgg kaay joxe preuve ñu amul preuve ñëpp toog ñu amul dara lu ñu wane si lu ñu mën a matérialiser lu ñu mën a wane ci ay milliards jullit ñu am lu ñu wane ñooy toog ñu am lu ñu wane daal di jóg ñu am lu ñu wane yéen tamit yàlla na leen kaay leen maanaam bëgg gi dafa war a am seede ñu am seede jóg yaa ngi jët seede it yéen ñu am seede jóg ngeen daanaka ñu bare rot ci examen bu njëkk bi deuxième examen bi ñu la ab seede nag daa war a maandu ab seede charte la ci mu maandu kaay leen ma xool seeni seede dëggu yonent bi yaa mun naa leen da waxoo xoole qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumu allah ku bëgg yaa yonent bi da ngay topp yonent bi ñëpp ni topp nañ mooy ñu njëkk a wax yaa mun kaay leen ma xool seeni preuve seede yi seede day maandu ñu ñëw mu ne leen dal laa koy mën a gënee tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum kan moo fi ñeme joxe bakkan ak alal kaay leen dem jiyaar kaay leen dem jiyaar kaay leen dem jiyaar jiyaar joo xamante ni bakkan mën na faa des kaay nangoo joxe sa alal lépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ni ñaar yi lay xool dina bari ñu des ginnaaw de dina bari ñu des ginnaaw defe naa suñ góor yooyu moom du des ginnaaw moom al jihaadu fi sabilillah moom du des ginnaaw ñi jiyaar yoon Alaaji Omar Aba Jaxu Ba ak su góor gi Mahamad Ndak Seck ak ñeneen tujaahidu fi sabilillahi bi anfusikum yàlla mu waaw ñu ngi ayoo jiyaar na yàlla mu ni man nag la ma lay faye nag moom lu ma la wax lan la damay ñëpp jox la lu ma la fayee na la neex ba dem bu fële xool joxe sa bakkan joxe sa alal la ma lay fayee nag ñëbal boo demee bu fële xool nga ne nangu naa waaye kay ña des loola nag yaa ñu ni kon kaay ma fay leen da ngeen a joxe woon seen alal da ngeen joxe woon seen lan seen bakkan yaa mu ni kaay di ma fayal leen dund bu dul jeex wala taxsabanna li qutila fi sabilillahi amwaatan yàlla mu ni bu leen yaakaar ni ñu rey ci yoon yàlla ne dañoo dee deewuñu bal ahyaa'un 'inda rabbihim li ngay dund kon yaa bakkan moo jox woon fayal naa la ko dund bu dul jeex alal ba nga joxe woon bi amwaalikum yaa mu ni bal 'inda rabbihim ñu nga teg yurzaquna ala jooyaa bi ñu fenaa ko yurzaquna kon xëy na waxtu bi dañuy yemale fii kàddu gi rek ñu barkeeloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom géej la gu amul tefes géej la goo xamante ni amul tefes kenn mënu cee wax ba mu jeex waaw kon dañ yem foofu rek ci sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla xiir ci bëgg yonent bi yàlla nañu yàlla ne bëgg yonent bi chance la nag yow bëgg yonent bi mooy chance la yàlla koy maye bi rasulillahi laytu jiwaaro wa kullu muhibbin fa habibu lahu hasbu sayyiduna Muhammad وقل يا إمام الحرب فقد هوائجي فلو يقينا آية المنى ويوم جيء عند سداد النوائب نجلنا من سيد الأدواء رضو من سمادة الأعداء كنار الله السيئات والبلاء وسورة الأعداء رب والبلاء خلال
الجيران والسيطان يا الله إلينا وهب لنا حلاوة الإيمان على الغنى والصحة الأبدان أدخل لنا مسارب الأبرار في هذه الدار وتلك الدار لا تكن يا غافر بالذنوب مواعدا فضلا ولا العيوب هذه فبالمقدم الموقر صل وسلم على الموقر انزل بنا دائرة التقات السالكين سبل الخيرات دعوت رب القربى والوصول واليمنى والمفاد والخبولا يا ربنا بالعدل والفضاح صل على الهادي الى الفلاح الى صراط ربه الميمون المستقيم الواجه المأمون المتعالي البر والعظيم صل على رسولك الحبيب اجعل لنا يا ربنا سبيلا لكل خير كلنا دليلا صل على إمام الأنبياء بحرمة الصفات والأسماء يا ربي وآله بحق قدره مقدار العظيم عند ربي أمن علينا دافع الآفات توبة عبد دار الموات تهب لنا من دنس الحرام وجبعة الموجبة المنام كل وليا غافرا نسيرا جارا مخيفا سافرا بصيرا اعطي لنا معرفة تقينا بها كتاب الذكرى واليقينا لا زلت تكفينا سرور الدار بجاه احمد الشفيع البري وكم محمد صلى عليه الله واستاق مؤمن الى لقياه شريع يا قريب يا مجيب أجب دعاء مدر الحسيب تريد ربنا مريد وأريد ولا يكون رب خير ما تريد خير لنا الرضوان وتسليما لكل ما تريد يا حكيما يسر ولا تعسرا يا مفرجا فاجعل لنا لكل ضيق مخرجا مجيد بالأول ثم الآخر صل على بحر العلوم الزائر وسلم بواسي الحكيم على الرسول سيد الكريم وكما عين الوجود تمام سيد الوجود صل عليه باسمك المجيد لله ما رواه من عجائب وما أفاد الخلق من مواهب أزكى صلاة والسلام الله على الحبيب خاتم الأرواح هب لي متابة خالصا يا الله هب لنا مات ربنا يا الله يا مؤمن مؤمن خدير زاهر يا باطن يا خدير إن حل من قتل بفعل الحسن وسكرة إلى جواك الوزن لنغفر به والدينا مغفرة تام مسلمين سيدنا محمد كل يبصر بالرسالة والرسول وكمن محمد في غاية التبيان ما من نبي خطأ إلا هو قد جاء لتصديق والإذغان إن التبيعة كلها هي نعمة قدسية زفت مع الأرغان بخدوم التاء خير من وتع السرى وتكحلت بجماله العينان هدفت بها الأسواق نحو محمد كرام فأجبتها والخلق فيها يماني وهناك قد أدركت سر وجودنا وتزودت روحي بكل معاني الحمد لله الذي بجلاله أهل الأنام ودينه بمحمد لم يغلق الرحمن آدم والذي من نسله إلا لحب محمد لبس العلا في المجد لبس محمد حسن لوعي الحسن محمد صلى الله عليه وسلم عين امرأة من خلفها مثل الذي قدامها عين النبي محمد فتبارك الرحمن أحسن خالق خلق العباد على حروف محمد زلت بحار الكفر خائفة به وتفجرت
أنهار الدين محمد تبقى حصان وقولي قوله في مدح خير العالمين محمد ما إن مدحت محمدا بمقالته لكن مدحت مقالتي بمحمد فيا ربنا في أرضه وسمائه يلم من يوي الله أمتنا على تصديقنا باستفائه فإنا وضع الأشواق يحيى بدائه يسق علينا الحيث دون لقائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. fi mu doon tëjee ci wàllu bëggeel kon foofu fa la bëggee waaw mu ni wa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu ku nekk ka nga bëgg na la doy te dina la doy kon mu ni ñi bëgg yonent bi te doy loo ko nañ xam li sa saram doy na leen Thawbaan ab saxaaba la moom daal la ko neexee moom daal lu ñu rek jàkkaarloo yonent bi dong di ko xool amul benn ci moom moom dëgg rek jàkkaarloo yonent bi toog bu yonent bi wàccee mu wàcc bu xëyee ñëwaat toogaat jàppal jàmbur moom daal du dong moo nekkoon soxla si àddunaam sallallahu alayhi wa sallam moom Thawbaan yéen fa yi benn sa salam ñu fekk ko mu toog di souffrir mel ni ku feebar mel ni ku wopp yàgg ne ko Thawbaan lan la ba boo feebar loo dal mu ne ko feebaru ma de mu ne ko lu xew mu ne man saa bu ma la noppee gis ni lay mel saa bu ma leen jàkk saa bu ma ñoo ko gisoo man ngaa feebar man daal saa yu ma noppee jàkkaarloo sa jëmm ji day mel ma feebar ayat léegi man benn problème laa am ëllëg yawmal qiyaam boo demee àjjana ma dem àjjana xam naa ne moom VIP nga jëm yaa ngi yonent ya ba fu ngeen jëm man ma nekk ci suuf te du ma la gis loolu mooy sama problème fi mu ne nii boo demee àjjana ma dem turi sa fan moom taw bi wax tuuti ma la gis jooy yàlla ku Jibril gaawal wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihin gaawal neel yonent bi képp ku bëgg yonent bi topp yonent bi ak yàlla ku ab yonentam ëllëg fu yonent ba nekk fa nga jëm yàlla boole la ak moom kon mooy bëggeel gi ma doon wax léegi kon bëggeel ay martaba la nag bëggeel yi wax alqawmu gaa yi ci yar ci wàllu bëggeel ay martaba la bi ci njëkk mooy ataalluq xëy na beneen ñu ñëw ci waaw ataalluq moo ci jiitu bi ci topp al irada xam ki koy bëgg ki nga xam ne ki koy def souvent murid lay tudd mais après as-sadada beneen martaba ñeen boo féete kaw après al-gharam ñëw après al-widaat al-wudd yaa ci tur yàlla mu jógee al-waduut al-wudd après ash-shaghaf ñëw yàlla def diggante yonent yàlla Yusuf ak Zalixa qad shaghafaha hubba après al-ishq topp ci at-tatayyub at-ta'abbud bëgg ba mën koy jaamu après al-xulla mooy bi doxal diggante yàlla ak Ibrahim ñeneen boobu nag ñaar la ko yàlla seqal képp yàlla ñaar ko seqal yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax sallam bëggoon Ali lool ñu ko nag su ma doon am xalil yow laa koy def waaye xalil moom du ma ko jox kenn bi képp kon alxulla alxalil nga xamante ne yàlla yonent yàlla Ibrahima ñoo xam Muhammad dong la ko seqal nga xam ne moom bu gën a kawee moom ci martaba mbëggeel moo gën a kaw bu nekk nag am na lu mu laaj ba nga yëg bi ci topp bu nekk am na lu mu laaj ba nga yëg ci martaba bi nga xamante ni moo ci toppaat ci am mbëggeel yal nañu ko yàlla mayu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Mouhamed kontaan nañu waaw kontaan nañu bu baax a baax a baax salaamaaleykum wa barakatuh waaw salaam wax ne docteur Mouhamadou Amine Sarr lu ñu leen di defe naa doy na ragal naa ne introduction bi ñu war a def sax ci bii di ñëw defe naa defal nañu ko macha allah ndax fi mu daanele wax dëgg yàlla indi na ay solution yu bare bare yoo xam ni ci keppaaru yonent bi lañ ko mën a jëlee ci àdduna bi crise bi ñu toll ci wàllu lu mu mënti doon mais benn solution moo am
moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralal ñu aaya bi nga xamante ni bii moo doon waxtaanu bëccëg bi muy laqad jaakum ñu am ci mbégte waaye fi mu daanelee rek mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy njëriñ parce que doon maa ngi déglu ci benn mbokk ci burdu bi muy expliqué wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yati min al umami laha al alaamaatu qaalu inna acdamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati al umami mu ne wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata al muxtaari taxtabi ñu expliqué ci li nga xamante ni wax dëgg yàlla foofu la oustaz daanale kon bëgg yonent bi ay maratib la te defe naa ne noté nañ point boobu comme maam ak Ibrahima ñooy taxaw ci wàllu sujet yi incha allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ oustaz bi waaw yàlla ñu yàlla defal tawfiq. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. mbokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. وللشيب عهد يبغي أن نسونه